bika ya arhamar rahimin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. xam naa tey dafa mel ni xaw nañoo teel a commencé par rapport ak d'habitude bi noonu lañ ko bëggee suñ mënoon sax di commencé 21h di nuyu ki jiitu ci daara ji tey dafa mel ni Mouhamadou Mbuub la sëñ Mouhamadou Mbuub ak Diallo Waali ak Ousmane Sow maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di teg nuyoo bi seen loxo ngeen nuyu ñu mbokki daara ji yépp sëñ Kempes Konaté sëñ Bamba Rasul Mbay maa ngi lay ziar ñu ngi di leen nuyu bu baax. xam naa thème bi ñu am tey dafa mel ni thème actualité la ndax démb la xam barki démb rek dama ci enregistré benn émission barki démb ci jeudi bi yaakaar naa normalement mu ngi war a jàll lundi incha allah à 22h40 ci Sen TV donc émission bu tudd diine débat bu sëñ Hamidou Diop di def man ak sama ñaari wóllëri ñoo ko seqoon wax dëgg ñu nekk ay borom xam-xam yu mag man maa nekkoon daanaka jaahil bi seen diggante muy sëñ Abdoulaye Bousso Maram ak sëñ Chouaïbou Mbacké Ridis waxtaan wu am solo la di leen ñaan ngir yàlla ku ko mën a seetaan rek mu seetaan ko incha allahu taala thème bi même thème bi la et li waral thème mu tay bi sax ndax dañoo waroon a continuer normalement ci qui était autour du prophète mais dama posté bande annonce bi ñu bari nekk di ma ci interroger donc ma ne xaaral ma wax ci benn yoon rek comme ça mu nekk une pierre deux coups. Alors bu ñu waxee l'islam ak sport xëy na xel yu bari ci jamono ji ci li muy dem mooy coupe du monde bii di am ak réewu jullit organiser ko ak nangam bu ma fàttewul ci mois de février jamono coupe d'Afrique bi waxoon naa ci tuuti ci wàllu football vite fait et après loolu ñu bari ñoo xamante ne bon xëy na ñeen nañu mbaax moo leen ci dugal xëy na ñeen nañu bëgg a siiw ndax léeg-léeg nit bëgg a siiw dina ko dugal mu ne xaaral mu tontu diw parce que bu tontoo diw tontuwaat ko au moins nit ñi danañ ko ci xamee. bi ma waxee ci loolu ñu bari jug ku nekk di ngararar yi di coow waaw football daganul football dafa xaram d'abord bépp masala ci diine ji ñun tey ay doomu 21e siècle lañ bu fekkee ci wàllu calendrier grégorien bi la bu fekkee ci l'islam la doomu 15e siècle lañ yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diineem ji du diine bu figé wu ci benn temps wala ci benn jamono wala ci benn génération de personnes diine la boo xamante ne pour ñëpp la pour fépp la pour faawu la am na ñuy signaler volume donc may leen ma tuuti ma xool ba xam dinaa mën a takk sama micro bi parce que dama ko fàtte donc espérons que dinaa ko mën a takk may leen ma tuuti ma ñëw. docteur Ibrahima Thioune maa ngi lay nuyu di la ziar na nga def may leen ma tuuti ma takk micro bi te ñëw rek xam naa dama ko fàtte woon. وقد علم الأقوام أني خديمه المتيم شوقا bon ñoom Baye Anne sax ñu ngi wax ne son bi baax na docteur Thioune ñu ngi lay nuyu bu baax daara ji moom tey sa daara la xam naa yow su la ko sa jot mayoon sax dañ ko waroon teel a programme ñu séq jotaay bi ma ak yow mais mën na nekk prochaine fois incha allah surtout bu ñu yàlla dimbalee Sénégal commencé gën a sori ci coupe du monde bi. alors ma ne diine l'islam duwul diine bu figé wu ci benn jamono wala ci benn génération de personnes ba nga xamante ne bu fekkee son bi mu ngi tene ngeen wax ma ba nga xamante ne jamono bu nekk dañuy ñëw rek lu xew ñu ne nit ñi xaraam la te duñu am ci benn balance buñ ko teg allahumma illa ñi ci xaw a am effort intellectuel ci ñoom tuuti mooy ñi lay wax naan imam diw nee na xaraam na wala sëriñ diw nee na xaraam na ñooy ñi ci am effort intellectuel tuuti mais ñi ci am paresse intellectuelle moom waxatuma seen wax. alors
yaakaar naa waxoon naa ci jamono jooju bi may wax que ne l'islam dafa am 5 atte principal yoo xamante ne ci la ñuy teg bépp mbir ci wàccuwaay yooyu noonu te loolu téere yi gën a tuuti yi ñuy jàng fii ci diine ji muy ibnu ashir nga xam ne boo jeexalee Laxdari nga koy jàng wax na ko aqsaamu xukmi shari xamsatun turaamu fardun wa nadbun wa karahatin haraamu fa mamurun juzim fardun wa duna jazmin mandubun wusim zu nahyin makruhun wa ma hatmin haraamu ma zul wajhayni mubaaxun za tamaamu juróom yi la mooy farata ak xaraam ak mandub ak mustahab ak mubaax. donc yonent bi indiwul diineem ji pour que lépp nekk xaraam lenn nekk xalaal au contraire sax xalaal mooy cosaan ci lépp, xaraam exception la maanaam autorisation mooy lan la wax sax xalaal mooy cosaan waaw autorisation mooy cosaan ci lépp, interdiction exception lay doon. boroom xam-xamu usulul fiq yi dañuy wax ne al aslu fil ashyaai al ibaaxa, cosaan ci mbooleem mbir yi nga xamante ne moom moo ci cosaan mooy dagan ba bu amee lu koy xaraamal lu ñëw xaraamal ko ñu doog a jàpp ne loolu dafa xaraam. waaye bépp mbir bu am rek liy cosaan ci mbir moom noonu mooy nekkam lu dagan. bu fekkee ci wàllu jaamu yàlla la ci la ñuy wax ne al aslu fil ibadaati at tawaquf wala nangam te loolu sax wax ju bëree bëri moo ci am duwut benn wax joo xamante ne nii rek da nga koy jël afwal xaatir. ala ayati xaal bu fekkee dañoo dem ci règle ne al aslu fil ashyaai al ibaaxa, cosaan ci mbir yi mooy dagan ba buñ amee lu koy xaraamal lu ñëw xaraamal ko, te ñu xam ne kii mën a xaraamal ci diine ji kenn la mooy yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moom rek la yàlla jox droit wu légiférer ne lii xalaal la lii xaraam la. te moom sayyidina rasulullahi moom wax nañu ci benn xadis ne fa xalaalu muhammadin xalaalun ila yawmi alqiyama wa xaraamuhu xaraamun ila yawmi alqiyama. lépp loo xamante ne moom sayyidina rasulullahi daganal na ko dafay des di dagan ba bis pénc, lu mu xaraamal dafay des di xaraam ba bis pénc. mu daal di ñëw indil ñu diine joo xamante ne diine bu révolutionnaire la, ndax diine yi fi nekkoon benn bu nekk dafa am lu mu spécialisé woon. ci émission bi maa ngi ko ciy wax, dafa am diine joo xamante ne xëy na ci wàllu qawaaniin ay loi ay châtiment corporel ay yu mel noonu ci la spécialisé wu, muy diine judaïsme yahudi. seen tawraat bi boo ko xoolee métti woon na métti boo xamante ne seen loi yi métti na métti goo xamante ne dañ naan la fu sobe taq sax bu fekkee ci yére la da ngay xotti foofa, bu fekkee ci yaram la da ngay xoos foofu ba deret génn. am diine joo xamante ne moom ci wàllu spiritualité la spécialisé wu woon ak ci wàllu zuhdu ak ci wàllu dëddu àdduna rahbaniyatu ak yooyu noonu, muy diine yonentu yàlla Isa. léegi nag sayyidna rasulullahi moom bi mu ñëwee diine mu war a nekk diine ji mujj ci diine yi dafa war a nekk diine bi équilibré diggante bii ak bii nga xam ne du métti à l'extrême mais aussi du oyof ba mel ne xob ba nga xamante ne lu ñëw jël yóbbu. façon diine ju mel noonu moom ci boppam yonent bi moo ko waxal boppam ci ay place yu bari te wuute. bokk na ci benn xadis bu nekk ci saxiixul Buxaari boo xamante ne suñu borom xam-xam yi nga xamante ne lu xew ñu ne xaraam suñu doon dimbale di jàng tuuti, maanaam seen téere yi ñu def seen néegi ñu bañ di ko def ay meuble kese poussière bi di ko sonal, suñu doon dimbale di ko ubbi par guddi wala par bëccëg di jàng dana leen dimbale te danañ ñu dimbale ñoom tamit bu boobaa. ndax xadis a ngi ci saxiixul Buxaari, waa Habasha les Éthiopiens wala les gens de l'Abyssinie dañu ñëw ci jumaawu yonentu bi di foox di tëgg di fecc xam nga loolu moom bu fekkee am na leneen luy xaraam loolu mooy gën a xaraam lu war a xaraam. ñiy tëgg di fecc ci jumaawu yonentu. Sayyidatuna Aïcha mooy nettali mu ne ma ñëw daal di taxaw ci ginnaaw yonentu bi taxaw tunxoo ma may seetaan. Sayyidna Omar ñëw bëgg leen aaya mu ne ko bàyyi leen ñu continuer seen fo donc bu fekkee da ngeen di wax ne football foo la kon dafa xaraam, xanaa boobu moom yonentu bi cautionné boobu la lu mu moom loolu benn la. yonentu bi teg ci xadis boobu ne li yaalamal xataa yaalamal yahuudu anna fii diinina fusxa, pour que yahudi yi xam ne ñoom yahudi yi ñu xam ne suñu diine ji diine ju yomb la, diine bu équilibre la, diine bu nooy la, bu neex la, duwul diine ju metti. ci beneen xadis mu ne ursiltu bi xanifiyatin samha yàlla daf maa yónni ak xanifiya, maanaam diine joo xamante ne nii as-samha diine ju oyofal la, ju yombal la, ju am tolérance la ci mbir yu baree bare. alors xadisu Buxaari su ma fàttewul bu dee juumuma xadis numéro 131 wala 138 wala 38
imaamul Buxaari riwaaya na ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne inna haza diina yusrun walan yushadda diina ahadun illa galabahu. diina ju yomb la, kenn du ko jafeel lu dul yàlla dina ko jafeel ci sa kaw. kuy jéem a méttil diina ji rek yàlla méttil ko ci sa kaw. léegi diina jooju bi mu ñëwee ma ne mu war a boole lépp nga xam ne dafay topp doomi aadama bi minal mahdi ilal lahdi wala maa qablal mahdi ila ma baadal lahdi. avant doomi aadama bi di judd ba ginnaaw bu génnee àdduna ba ñu suul ko, parce que ba bis penc ci àllaaxira aljanna ak safara yëpp yonent bi wax nañu ko, diine ji indaale na ko. kon diine jooju ala fokk lii di phénomène sport du ci noppi. alors léegi nag nga ñëw jàngat sport comme ni ma ko docteur Ibrahima Thioune di waxee, sport benn fait social la boo xamante ni en psychologie dañ koy jàngatee comme fait social total boo xamante ne dafay interpeller l'islam directement. d'abord doomi aadama bi jëmmam dafa amal yàlla solo comme ni ko ruuxam bi amalee solo, ndax balaa nga naan naam ne fa ruuxu bi la yàlla soxla ci mu purifié wu, waaye jëmm ji moom mooy mën a dimbalee ruuxu bi pour mu purifié wu. parce que tey jii booy jàpp di julli du ne sa ruuxu bi ngay raxas ci ay cëram, sa cëru loxo yi, sa cëru jëmm ji ngay raxas cëru zahir bi. kon zahir bi mooy escalier bu lay mën a jëmee ci ruuxu bi bi nekk baatin. léegi jëmm jooju noonu dafa am lu yàlla soxla ci moom, yonent bi soxla ko ci moom. premièrement mooy dund, deuxièmement mooy wér-gi-yaram, bien-être, santé dafa primordial ci moom. moo tax bokk na ci aaya yi ñu alxuraan wax wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen dugal seen bopp ci lenn loo xamante ni daf leen di jural loraange. loraange boobu moo xam mu nekk loraange wér-gi-yaram wala loraange bu mu mënti doon. maanaam boo xamee ne boo jëlee lamset di dagg nii sax di nga gaañ sa bopp moytu ko, parce que alxuraan nee na la wala tulqu bi aydikum ila tahluka. boo xamee ne soo doxee tànki neen mën ngaa dëgg lu lay gaañ, wala xotti biteel mu xotti sa tànk yi, wala naaj bi lakk la ba dëddu àdduna, wala naan ay suufiyanke nga bu mu la tax a doxee tànki neen. jëndal dàll lu mu cher nga sol ko. loolu mooy dégginu diine l'islam prime abord. ñaareel bi mooy science bi nga xamante ne yàlla moom moo ko xamal doomi aadama, moo ñaale ko ak moom mu nekk réalité. dafa saxal ne bokk na ci liy dimbale doomi aadama boobu pour mu am kattan ci yaramam lu dul koo xamante ne miracle la ci moom ku mel ni yonentu yeeg yooyu, waaye doomi aadama ordinaire dafa bokk ci lu koy dimbali ci mu am kàttan ci yaram ak wér-gu-yaram mooy sport, di yëngal yaram bi, di def ay mouvement, di def ay exercice. te loolu yonentu bi mu ñëwee bàyyiwu ko noonu. yonentu bi jàngal nañu ay mbir yoo xamante ne daf daan soññu saxaaba yi ci ñu di ko pratiquer. nga xam ne tey jii bu doon suñ jamono jii la ci beneen anam lañ koy expresser. par exemple lu mel ni wàllu bëri ak lu mel ni wàllu course daw rawante, ak lu mel ni sànni xeej, ak lu mel ni yéeg fas wala yéeg gëléem di ci course. loolu yépp yonent bi daf koo jàngale. bal sax di nga fekk benn xadis ci téere xadis yi ak ci téere taarix yi, jour xare Uhud nga xam ne yonent bi daf doon trier ñi waroon dem, ñëpp ñu amoon moins de 15 ans wala 17 ans, yonent bi daf leen aaye buñ dem. am na ñaari nit ñoo xamante ne ils avaient moins de 15 ans, yonent bi digal leen ñu dem. ils avaient entre 14 ans yaakaar na. te li tax loolu mooy kenn ki dafa njooloon, amoon jëmm donc précoce. keneen ki bi ñu autorisé kee dafa ñëw ne yonent bi autorisé nga kii te pourtant maa ko ëpp doole, saa yi buñ bëree maa koy daan. xam ngeen nan la yonent bi di jënte mbir mi? daf ne leen tasaara aca songoo leen bëree ma xool. ci kanamam ñu songoo bëree kii yëkkati kee dóor ci suuf, mu ne ko waa léegi yéen ñaa ñëpp ànd leen. kooku mooy Rafi ibnu Khadij ak Samuratu ibnu Jundub yaakaar naa. donc démb wala barki démb ci émission bi sëñ Abdoulaye Bousso Maram moom fa doon nettali ne sëñ Mourtala Mbàkke nee na su tabaxaan école yi mu daan tabax ci Al Azhar yi mu daan tabax noonu, dafa daan bàyyi benn espace ne espace bi nañ ko bàyyi pour xale yi di ci bëree, parce que bëree dafay dëgëral yax. sëñ Mourtala Mbàkke doomu sëñ Tuubaa. Seydina Omar ibnul Xattaab am na benn asar bu ñu riwaaye ci moom bu muy wax ne allimu awlaadakum as-sibaahata wa rimaayata wa rukubil xayl. jàngal leen seen doom yi féey mooy natation ak sànni xeec ak yéeg gawar naaru góor. bu doon jamono jii la daf naan leen jàngal leen dawal sous-marin wala dawal ay bateau de guerre, jàngal leen defar missile et jàngal leen yéeg avion.
wala yéeg automobile dawal oto bu doon suñ jamono ji la. Masoud Diop maa ngi lay nuyu di la ziar na nga def. donc ñoom foofu lañu tolloon ci dégg diine. yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daan na dénk saxaabaam yi ne bu kenn ci yéen bàyyi mukk di entraîné wu ci sànni xeej ngir mën a jubal ak tiiram. loolu ay entraînement la yoo xam ne alxuraan ci boppam moo ko njëkk a digle bi mu waxee ne waa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa bi ribaatil xayri turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum na ngeen préparé li yéeféer yi lu ngeen mën ci doole ak ci te préparation boo xam nañ ne nit ki du ko def di tëdd nelaw il faut entraînement ak pratique moom moo koy maye. léegi nag bu yooyu yëpp amee nga xam ne kon l'islam teg na ay règles de base ci entraîné wu ak tàggat sa yaram. am benn xadisu yonentu sax boo xam ne yaakaar naa xadisu Abu Daawud la bu Abu Hurayrata nettali yonentu bi di wax ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laa sabaqa illa fi xuffin aw xaafirin aw naslin. amul benn mbir boo xamante ne nit ñi war nañ cee jongante tegal nangam ma teg nangam ñu jongante pour gagner wala nañ teg nangam ku am nangam gañe ko. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne amul lenn loo xam ne war nañ koo def lu dul ci ñetti yëf yooyu mooy alxufu alxaafiru an naslu. alxufu moom mooy saboowu fas yi wala kii nag. alxaafiru moom mooy tànk giléem seen wee yooyu moom lañ koy tuddee. an naslu mooy xeej mooy flèche. xadis boobu lan la junju yonent bi dañ ko joxoon jawaamiul kalim dafay wax leen na li bàyyi boroom xam-xam yi ñu ñëw firi maanaam mooy course bu leen def ay jongante ci lu dul course fas wala course yu gëléem wala kan moo dàq sànni xeej. bu doon suñ jamono ji la bu fekkee da nga koy firi mën nga koo firi di lekk tafsir bi wax naa ci plateau bi ne leen xëy na sama bidaa la man mais après nañ ko déggee nu leen neexee. mën nga koo déggee ne alxuf mooy Oustaz Masoud Diop nee na son bi dafa xaw a faible de kii moom mës na du waxantu il ne parle jamais pour ne rien dire. Bon, Masoud, j'ai essayé de remonter le micro un peu, donc tu regardes si c'est bon. Sinon aussi ñu xool pexe. ma ne bu doon suñ jamono ji la mën nga wax ne alxuf mooy bépp sport boo xamante ne ni tànk moo koy def bépp sport boo xam ne tànk moo koy def ay football ay daw ay yëpp mën na cee dugg. alxaafiru mooy bépp sport boo xamante ne gawar moo koy def bu la neexee mën nga koo tuddee ay automobile yeeg mën nga koo tuddee comme relais Paris Dakar yi ñuy def wala ay course wala ay sport ski ak yu mel noonu yëpp bu la neexee mën nga ko cee dugal ay vélo ay voilà lu la neex daal ci sport boo xam ne gawar moo koy def ak waruwaay. an naslu mooy bépp sport boo xam ne bu la neexee nga ne mooy lu loxo di def parce que comme ni nga xamee ne sànni xeej loxo moo koy def bu la neexee nga ne an naslu ci jamono ji parce que il faut ñu taawil yenn yi mënta ñàkk an naslu mooy bépp sport boo xam ne loxo moo koy def handball daf ciy dugg basketball daf ciy dugg ku kii épée daf ciy dugg yooyu ñuy def xaw ma nu mu tudd ay taekwondo daf ciy dugg boxe daf ciy dugg lépp daf ciy dugg. yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nii la jàngalee diineem. léegi nag boroom xam-xam yi daf ci am ñoo xamante ne dañuy interpréter les textes de l'islam wala les textes de la religion selon seen époque ñoom. ñun amuñu droit dañuy injuste envers notre religion bu ñu ñëwee jël interprétation boo xam ne c'était dans une circonstance bien donnée wala pour une époque bien donnée ñu ñëw jël interprétation boo di ko imposer suñu époque ñun. loolu anachronisme boo xamante ne la yàlla tegul ñu ko yonentu bi tegul ñu ko anachronisme la boo xam ne yàlla tegul ñu ko yonentu bi teguñu ko. am na ci yoo xamante ne ay sawaabit la par exemple julli juróom fii ba jant wi dafay du changer yàlla mooy yàlla yonentu bi mooy yonentu fii ba jant wi dafay du changer. kaaba gi mooy xibla wu jullit ñi fii ba jant wi dafay du changer weeru koor lañ war a woor mooy wooru farata fii ba jant wi dafay du changer. mais leneen lu dul loolu
jamono moo koy àtte te boroom xam-xam bu ci wax moo xam muy imam Malik moo xam muy imam ma Numbe moo xam muy docteur ma Paate moo xam muy Assane Madras moo xam muy Masoud Diop wala docteur Ibrahima Malik Thioune ils parlent pour leur époque docteur Ibrahima Malik Thioune dafa am benn exemple bu may wax tout le temps mooy Aristote théorème Pythagore doomam bii def CM2 moom docteur Thioune wala sa doom bii def terminal tey moo gën a xam Pythagore mathématique parce que données yi mu am Pythagore amul ko woon. ma jox leen exemple bi gën a jege Abu Hurayra te dañuy wax ne moom moo ëpp lu mokkal ci saxaaba yonent bi ci hadis moo ëpp lu mu rapporté mais Bukhari mi ñëw 3 siècles après Abu Hurayra Bukhari moo ëpp Abu Hurayra hadis yi mu mokkal parce que données yi am jamono Bukhari capacité yi am jamono Bukhari amul woon jamono Abu Hurayra naka noonu ginnaaw Bukhari ñi ñëw ginnaaw Bukhari ñu mel ni ñoom imaamul Hakim ñoo ëpp Bukhari lu ñu mokkal ci ay hadis naka noonu ñu ñëw seen ginnaaw ñu mel ni ñoom imaamu Suyuti ñoom imaamu Nawawi ñoo ëpp ñoom imaamul Hakim lu ñu mokkal naka noonu ku ñëw ginnaaw ku mel ni Ibnu Hajar al Asqalaani wala ñu ñëw ci jamono ji ñu mel ni ñoom Cherif Ibrahim Saleh ñoo ëpp ñële ñu mokkal lu ñu mokkal parce que dañoo am données yépp léegi boo ñëwee en 2022 nga bëgg a jël àtte benn sport bu am moo xam muy football moo xam muy handball moo xam muy karatéka wala taekwondo nga ne dafa xaram parce que imam Malik waxut ko mais dangaa bëgg a delloo l'islam ginnaaw delloo boo xam ne yàlla santul la ko yonentu bi santul la ko dangaa bëgg a figer l'islam ci benn temps ak ci benn époque te loolu c'est inacceptable loolu mooy benn ñaareel bi mooy il faut d'abord léeg-léeg ñi nga xamante ne ñooy wax lii conseil la boo xam ne xëy na ci sama bopp laa koy commencer il faut ñu jàng di jéem a góorgóorlu ci usulul fiqh balaa ñuy toog di joxe fatwa ndax mbir mën naa xaraam moom ci jëmmi boppam mbir mën naa ñàkk xaraam moom ci jëmmi boppam am lu ciy gaar loolu xaraam te mbir mi du xaraam. Je vous donne un exemple moo ne boroom xam-xam yi d'accord nañu ne tey jii sooy julli ma ak yow ak Masamba ak Mademba ñu leeroo di julli tisbaar wala takkusaan am benn siise bu yor sa loxoom ci sa poche sàcc sa téléphone julleem gi baax na dilee ko sàcc dafa xaraam sàcc googu mu def ci julli gi du tax ñu ne julli dafa xaraam wala julleem gi dafa yàqu loolu boroom xam-xam yi xam nañ ko jàngkat yi xam nañ ko kon tey bu fekkee cosaan ci mbir yi mooy lu dagan la cosaan ci sport mooy lu dagan la nga ne sport dafa xaraam ñu ne la ndax lan nga ne parce que dañuy faat waxtu déedéet faat waxtu bi du tax sport xaraam ki faat waxtu moom moo am bàkkaar parce que waxtu bi fardu ayni la du fardu kifaaya xam nga fan la mbir di xaraamee jumlatan wa tafsilan fardu kifaaya boo xam ne mbooloo mi yépp ànd bàyyi ko exemple ñi war a jullee néew wala ñu war a tudd doom wala ñu war a def yenn ci yoo xam ne fardu kifaaya la mbooloo ma fa nekk war koo def ñépp bàyyi ko dem di seetaan dara wala dem di def leneen boobaa ñoom ñëppay bokk bàkkaar comme ni ko Baye Niass radiyallahu anhu waxee aj Màkka fardu kifaaya la ci julliti àdduna bi yépp maanaam buñ toogoon benn at boo xam ne benn jullit ajul ci àdduna bi julliti àdduna bi yéppay bàkkaar naka noonu tawaaf kaaba gi mu ne fardu kifaaya la ci mboolem julliti àdduna bi buñ toogoon benn année benn seconde boo xam ne kenn tawaafuf ci kaaba gi julli ñëppay bàkkaar mais bu fekkee fardu ayni la sa julli farata gi sa fardu ayni la yow boo ko bàyyee ngir ñàkk fayda toog di seetaan ay ñoom Neymar ak ñoom Messi ak ñoom Ronaldo wala ñoom Sadio Mané ñoom amuñu bàkkaar yow yaa am bàkkaar parce que ci sa téere jëf la ko yàlla di bind pas ci seen téere jëf ñoom loolu mooy ñaareel bi ñetteel bi mooy xanaa alxuraan waxul wala taziru waziratun wizra uxra bu fekkee dang ne sport bi dafa xaraam parce que góor ñi dañ ci wane seen lupp yi góor ñi dañuy sol lu gàtt yaa axi liñ lay njëkk laaj mooy kan moo la wax ne boroom xam-xam àdduna bi ñëpp dëppoo ci ne kiw su góor xaraam awra la kan moo la ko wax
moo ne am na xadis ci Buxaari buntu lëmb bu tudd baabu maa yuskaru fil faxiz buntu boo xamante ne Buxaari ci wàllu kiwis la ciy wax, mooy tànk góor, kiwis lu féetee kaw ay moleem. am na boroom xam-xam yu jàpp ne duwut awra ci ñoom, am na ñu jàpp ne awra la, mais am na ñu jàpp ne duwut awra. léegi bu fekkee da ngaa bëgg a ñëw xaraamal football parce que Neymar wala Sadio Mané dañuy sol loo xam ne seen kiwis yi day feeñ, kan moo la wax ne kiwis aslan awra la? d'abord dañ cee dëppoo ittifaaqan wala ijmaan, kan moo la ko wax? gàtt xam-xam musiba la, mais bëri wax, gàtt xam-xam teg ci bëri wax ak ñeme mooy musiba bi gën a rëy. léegi bu fekkee sport dafa am, football am, surtout milliards yi ci nit ñi di gañee àdduna bi, ñu ne lan moo ci war a nekk taxawaayu lislaam. yaakaar naa gis nañ ne ba réew mi gënoon na tar ci wàllu lislaam ci jamono ji muy Arabie Saoudite, am nañ équipe de football bu performant, ñu ngi doon xaw a rey Argentine ak waa Pologne. te yaakaar naa bu fekkee fatwa bu teng la ci àdduna bi moom foofu lañ ko xamee. donc football phénomène la bu am boo xam ne dafay interpeller l'islam comme ni ma ko waxee, te l'islam amul droit noppi ci, amul droit banque loxoom ne sama yoon nekku ci, puisque diine ji du seulement les actes cultuels yi nga xamante ne mooy da ngay ñëw këppal julli or azaka jeex na. diine ji daf lay topp ba sa ndab li ngay lekk, tibb bi ngay tibb di lekk, diine ji daf lay topp contrôler ko. diine ji daf lay topp ba sa dàll bi ngay sol ni nga koy solee. léegi am na loo xam ne bu ko lislaam fekkee du wax ne damay toog ba mu baax ma soog a ñëw dugg ci, déedéet, dafay ñëw dugg ci, imprégné wu ci ba am ci assise doog a imposer ay valeur am. exemple li ñuy tuddee finance, tey jii am na lu siiw ci àdduna bi lu ñuy tuddee finance islamique, loo xam ne ba ci yenn réewu occidentaux yi ñu ngi koy commencer di jël comme modèle économique et financier. pourtant l'islam bu ñëwoon rek banque loxoom ne finance yeeg banque yeeg assurance yi sama yoon nekku ci parce que riba la, dafa xaraam, dafa dem safara, nangam konoon dañuy bàyyi continuer di dimbale riba gi ak système bu bon boobu noonu mu kon ne di wéy. mais dafa ñëw dugg si. heureusement que jamono jooju dañoo amoon ay borom xam-xam unité yu nekk ci àdduna bi, heureusement amuñu woon ay xale yoo xamante ne sa waaye dañuy jàng Laxdari ñëw taxaw foog ne nekk nañ ay mufti. dafa ñëw imprégné wu ci wàllu finance boobu, dugal ci ay valeur am ak i principe am, la baax ca ñoom lañ jàngale mu jël ko, la ca bon mu bàyyi ko, jéem leen na jox moom lam baaxle. ñu daal di commencer di wax finance islamique ba tey jii mu nekk modèle bu fiable ci yenn dëkk yu baree bari yu ñuy considérer. et ni mu ko defee ci finance noonu la koy defee ci crypto-monnaie yi. du toog rek naan crypto-monnaie xaraam la, ay bitcoin xaraam, loolu waxi dof la. noonu la ko war a defee itam ci football bi, noonu la koy defee ci handball bi, noonu la koy defee ci sport bi, noonu la koy defee ci lépp. exemple, révolution bi gën a rëy ci àdduna bi bokk na ci révolutionner temps ak espace, mooy transport ak communication. nga xam ne bu njëkk ba pour nga yónnee message bu jugee fii dem Chine wala bu jugee fii dem Nigéria dana def ay weer ci yoon bi. révolution ñëw nga xam ne da ngay bind benn affaire léegi wala da ngay def benn affaire à la seconde près ki nekk Chine mu ngi lay gis. fi mu toll nii live bi may def nii am na ku nekk Corée du Sud di ma seetaan, am na ku nekk Japon, gis naa ko fi léegi sama benn waay bu nekk mu ngi Japon di ma seetaan ca fin wu àdduna bi. am na ku nekk Afrique du Sud, am na ku nekk Norvège, am na ku nekk Amérique, am na ku nekk Argentine, gis naa ko fi léegi mu ngi toog di ma seetaan, am na ñu nekk Brésil, chaque samedi ngeen gis leen fi. cette révolution là bi am ndax l'islam dafay ñëw banque loxoom ne sama yoon nekku ci parce que yéeféer yi ñoom ñoo ko def. ndax boroom xam-xam yi dañuy banque seen loxo ne imam Malik xamu ko woon, Abu Hurayra xamu ko woon, imam Muslim waxu ko, imaamu Shafii waxu ko, Ibnu Taymiya waxu ko. non, MC Kosi mu ngi Amérique, Maslow mu ngi Espagne, Barham Ndour mu ngi Yëmbal, Baye Anne mu ngi Abidjan, yéen a ngi yéen ñëpp dajee te man maa ngi Dakar toog di wax. léegi cette révolution là l'islam daf ciy dugg ne nag il faut mu dugg ci
xool li ngeen baax le ma jël li ngeen bon le ma bàyyee leen ko jéem koo échanger ak samay mbaax je vous donne un exemple yonent bi mu ñëwee di woote toogul biir këram ne sama kër gi dafa laab dafa sell damay woote pour ñëpp wuyu si ma déedéet danaan dem ci marché yi ak ci luuma yi di fa fekkanteeg nit ñi di jonjanteeg ñoom léeg-léeg ki nekk Japon nee na dafa war a envoyer matériel électronique pour améliorer live samedi bi docteur Ibrahima Thioune yaakaar naa waa ji di mu ngi lay liir incha allah loolu dinañ ko kii ma ne yonentu bi dafa daan dem ci marché Ocass ci luuma yi di jonjonte ñu ak ñu baax ñi ak ñu bon ñi di jonjonte ak ñëpp pour faire passer message yu yàlla bi te bi muy woote noonu itam waxul ne rek damay xaar ba yéen ñëpp ngeen seen xol yi sell ngeen gëm ngeen doog a ñëw ma accepté leen dafa woo ñëpp xul yaa ayyuhan naasu la wax yéen ñëpp ñëw leen bi ñoo ñëpp di ñëw jullit bu gëm bi mu ngi ci naafeq bi mu ngi ci bi ñu ñëwee nag ba dugg ba installé wu ci lañ doog a commencé kenn ku nekk di gëm di xam sa bopp di seetantewu groupe bi di formé wu mais bu toogoon moom yonent bi ne dafay xaar ba am ay jullit pur et dur ay mu'minuuna pur et dur mu doog a doxal ooteem konoon du dem fenn mais dafa jaxase lépp mu'minuuna yeeg munaafiquuna yeeg fii qulubihim maradun yi ñoom ñëpp ñi ñëw biñ ñëwee nag yàlla commencé di seggi moo tax ngeen gis alxuraan suratul baqara bi muy pare ci mu'minuuna yeeg kaafiruuna yeeg fii qulubihim maradun wa izaa laqul lazina amanu suratul munaafiquun saar lëmb ainsi de suite kon l'islam tamit noonu lay doxee bu ñëwee fekk football ci révolution bi nga xamante ne nii révolution wu temps ak espace la mu am beneen révolution bu ci yokk ci jamono ji muy la 3e révolution am na sax ñu ay 4e wala 5e mais prenons l'ère d'une 3e révolution muy révolution communicationnelle nga xam ne jamono ji comme ni ko docteur Thioune di waxee léeg-léeg dafa am benn métier bu xew bees boo xam ne fii ak jamono Imam Hassan rek xamuñ ko woon xëy na mooy influenceur benn Mas'ud Diop mooy toog wala benn Assane Madras moom métier mooy influenceur amul xëy amul gont amul jàng maanaam ferul aani be am na téléphone am daal am na benn ring light chaque jour mu def 50,000 vidéos sur TikTok Snapchat YouTube Facebook moom influenceur lay liggéey am na ñu ciy gagné ay millions ci yenn dëkk yi am na ñu ciy gagné ay billets d'avion ay vacances de prestige lu nekk léegi ci métier yooyu noonu am ñu ciy jaaree di def publicité nga xam ne tey jii table bi soo ko narutoon a jënd influenceur bi mën na ñëw def ci façon publicité boo xamante ne après daf lay neex ba nga jënd ko dans ce cas ndax l'islam dafay wax ne sama yoon nekku ci dafa xaraam dafa bidaa dafa nàngam Abu Hurayra xamu ko woon Imam Malik xamu ko woon Ibnu Daqiqul Iidi lii la wax Ibnu Duqmaq lii la wax Ibnu Taymiya lii la wax non da ngay dem toog nga abal nit ñi parce que yow xamoo dara il faut ñu am comme ni waaja waxoon des oulémas de texte et des oulémas de contexte maanaam am ay aalim de contexte moo ëpp solo foofu am ay aalim du texte parce que les oulémas de texte là ñoom comme ay magnétophone lañ dañuy répéter rek te loolu ordinateur yi mën na ko carte mémoire yi mën na ko vocal WhatsApp yi mën na ko boo bësee vocal WhatsApp léegi mu répéter la li nga waxoon yépp soxlaatuñu ouléma du texte uniquement dañoo soxla ouléma de contexte boo yoo xamante ne ils savent analyser ils savent peser et ils savent jauger. Souleymane Bachir Diagne dafay wax ne jamono bi 11 septembre yi amee Souleymane Bachir Diagne ñeen ñëpp xam ngeen ko mu ne jamono bi 11 septembre yi amee moom dafay jàngale philosophie musulmane wax ji maa ngi ko jëlee ci docteur Ibrahima Malick Thioune nee na pour sama sanad leer nee na jamono jooju ci la ay inscription ci ay étudiants am gën a yokk ba dafay mujj di rejeter ay étudiants et pourtant am na yenn fait yu mën a am yu wax ne dañuy jàpp ne xëy na dafay tax nit ñi gën a bañ l'islam mais fekk moom mooy atu buy jural l'islam une visibilité positive 11 septembre yi bi mu amee ba pare li dugg ci l'islam ci Amérique wax nañ ne mësta dugg ci l'islam ci jamono jooju wala lu ko jiitu ginnaaw 11 septembre yi léegi tey jii bu ñëwee ba football nga gis lobby yi les lobbying façon lobby bu nekk ak marque yi
ak diine yi ak ku nekk ni mu koy xaccoowee ba nga xamante ne ñi ci bëgg a am visibilité ci football boobu la ñuy jaar pour def seeni politique. L'islam dafay ñëw xëccoo ak ñoom place boobu sujjóot bi Sadio Mané ak Mohamed Salah xewal nga xam ne mën nga jàpp ne seen bidaa la ñoom ñaar xëy na est-ce que xam nga ne am na ay nit ñu mu influencé réveiller seen curiosité pour ñu dem gëstu ju l'islam ba am na ci yu ñu ci yàlla jaaree jubal bañ dugg ci l'islam ci benn simple sujjóot bi ñuy def nga xam ne jamono bi ñu ko commencé am na ay borom xam-xam yoo xam ne xamuñ fi géej gi féetee taxaw naan bidaa la ak xaraam la ak shirk la kenn warta sujjóot ci terrain amoon na fi mais tey ji yaakaar naa dootoo leen déggati parce que ils sont vraiment démodés et dépassés par le temps et par l'espace. Donc tey bu ñu demee ba ne benn réewu jullit organisé na coupe du monde mu nekk coupe du monde boo xam ne mën nga wax ne moo ëpp ay réewu jullit yu ci teew Saoudia, Iran, Qatar, Tunisie, Sénégal, Maroc bu la neexee mën nga ci boole Ghana parce que Ghana am na benn pourcentage musulman bu conséquent réew yooyu yëpp teew mu nekk coupe du monde bi gën a réussir ci wàllu organisation ci bi coupe du monde ba tey ñu dépensé ci 200 milliards de dollars nga xam ne c'est une démesure xëy na waaye investissement la bu leen di jural leneen lu bare après liñ ci def ci imposer ci valeur u l'islam kenn mësutoon a xalaat ne loolu nit ñeme na ko ci dimension bu toll noonu ba nga xam ne ku mel ni Morgan Freeman tey jii mu ngi commencé di wax naan moom mësutoon na xamee l'islam ci anam bi ak nangam découvrir na lu bees. Bon damaa bëgg a gàttal je sais pas est-ce que duñ ko def deuxième partie samedi prochain ñi am Ibrahima Malick Thioune ñu ñëw ñu gën a waxtaan gën a yaatal mais ci gàttal am nañu benn phénomène bu am ci coupe du monde bi boo xam ne jullit ñu bari seetluwuñ ko mooy pratiquement mbooleem pas-pasu l'islam yu mag yi am nañ ñu leen ci teewal les chiites am nañ iraniens yi les salafistes am nañ saoudiens yi les soufis am nañ Sénégal ak Maroc les frères musulmans am nañu Qatar te ñoom ñooy daanaka les grandes idéologies yi nga xamante ne ñoo séq l'islam tey donc c'est à prendre en considération te fexe ba xeex ci seen organisation bi ñu imposer ci seeni valeur imposer ci seen gëm-gëm ne lii bëgguñu ko suñu réew kenn du ko fi def drapeau wu diw sàngam drapeau wu borom ñaari tur yi kenn du ko ekkati ci stade bi brassard bu am drapeau wu borom ñaari tur yi kenn du ko fi takk muy neex wala mu naqadi kenn du ko fi def te ñu xam ñooñu doole bi ñu am ci àdduna bi ba nga xam ne dañuy sanctionner ay état bu ñu leen bañee accepter tey ji Hongrie waa Union européenne ñu ngi leen bañ a jox 7 milliards de dollars ci projet de relance après Covid bi ñu amoon tout simplement parce que Viktor Orban dafa radical contre les propagandes LGBT. Mais Qatar réussir nañ imposer wu ci loolu ba kenn yabu leen ci y a des cas isolés ça et là mais ñi ngi jël seen matuwaay livre bi yaakaar naa mës naa leen ko xeewaan mooy Dr Saoud Mister Jihad la diplomatie religieuse de l'Arabie Saoudite. Arabie Saoudite dans les années 90 80 ba début des années 2000 dañu amoon une sorte de diplomatie religieuse pour propulser leur pays et propulser leur idéologie mais Qatar comme dafa nekk dëkk bu ndaw nga xam ne bokk na ci li éveillé seen sursaut orgueillique mooy dafa am benn ci seen principe bu mosoon tukki dem ci benn aéroport bi mu wanee passeport am waa ji ne ko fan mooy Qatar fan la féetee ci àdduna bi affaire bi métti ko mu gën ci yàlla ne dinañ fexe ba Qatar kenn dootu ko laajte fu mu féetee ci àdduna ñu commencé di liggéey léegi ñoom Qatar xam nañ ne mënuñu def une diplomatie religieuse bu conséquente face à l'Arabie Saoudite wala Iran benn ressource naturelle la ñu am bu majeur mooy gaz ñoom ak Russie ñoo ko ëppale ci àdduna bi ñoom ñoo ci daanaka majeur ci à part Iran te Iran avec les sanctions mooy loolu léegi ñu ne xaaral ñu commencé di investir ci ñaari domaine
première bi mooy ci wàllu sport, deuxième bi mooy ci wàllu immobilier. tey jii soo demee dans les plus grandes capitales européennes lu mel ni Londres, lu mel ni Paris, lu mel ni façon capitale yu mag yooyu li fax Qatar am ci investissement ci wàllu immobilier su ko dindi woon tey seen économie am problème tey suñ ko dindi woon surtout Londres. bâtiment yi fa gën a rëy, hôtel yi fa gën a rëy, gratte-ciel yi fa gën a rëy da ngay gis ne Qatar ñoo ko moom. ñu commencé waat di investir ci wàllu sport tey jii club yi gën a rëy ci àdduna bi soit ay naar ay arab ñoo ko moom soit ñoom ñoo leen di sponsoriser seen maillot yi ay Fly Emirates nga ciy gis, ay Etihad nga ciy gis, ay Qatar Airways nga ciy gis ak yu mel noonu. donc cette diplomatie dafa nekk lu géostratégique loo xamante ne ça leur permet ñu am ay système d'alliance ndax dëkk bu nekk dafay am intérêt après te du nangu intérêt yooyu noonu dara touché ko ba tax na tey ji Qatar amul armée bu kenn di wax, Qatar amul yenn kii waaye kenn du ñemee laal Qatar. Mohammed bin Salman mi leen fi embargo woon bu yàggul désormais dootul xalaatati def loolu ci kaw suuf. au contraire moom sax organisation coupe du monde bi daf koy influencer ba nga xamante ne dina xalaat déjà mu ngi wax waxu Jeux olympiques d'hiver bu paree ci loolu organiser coupe du monde bi la mën a kii. loolu nu ñu koy tuddee mooy li docteur Thioune bind ni loolu la ñuy wax soft power. ci politique dafa am ñaari affaire, benn bi mooy soft power, benn bi mooy hard power. hard power mooy comme li américains yi daan def ci jamono nga xam ne loolu xewi na léegi mooy jël ay bomb ay kii ñëw menacer ay nit nangam def dara ak doole wañ loxoy nit ki. mais généralement hard power dafay précédé wu wala dafay jiitu soft power nga xam ne mooy lan mooy influencer ay nit par la pensée, par l'idéologie, par une admiration. dañ koy jaaree nag ci anam yu bari, mën nañ ko jaaree ci industrie cinématographique, mën nañ ko jaaree ci affaire culture, mën nañ ko jaaree ci affaire sport, mën nañ ko jaaree ci diplomatie, mën nañ ko jaaree ci corruption. mais lépp ci hard power la bokk. tey jii suñu demee ba Nike ak Adidas la ñu gën a xam ci suñu réew yi, ñoom la ñu gën a fonk ci ay marques yeneen marques yi, soft power moom moo ko waral. soft power laa bëgg a wax pas hard power. tey jii suñu demee ba Rambo ak Commando ak Jacques Bauer 24 heures chrono ak ñoom Prison Break lañ gën a xam que yenn film waa Russie ak yenn film waa Malaisie, soft power moo ko waral. parce que industrie cinématographique bu Amérique bi dafa am lu bare bari lu mu ci joué. tey jii suñu demee ba ay ñoom Kim Kardashian ak nangam Hollywood moo ko waral. soft power la. soft power boobu waa Amérique yi ñoom ñoo ci gën a fort sax européens yi, parce que ñoom Amérique du Sud yi mooy novelas yi ngeen di gis ñoom Marima Scherzer caaxaan yooyu noonu yëpp ci soft power la bokk. une manière d'influencer les gens par la pensée ba nga xamante ne Kim Kardashian wala benn Rihanna su solee benn yëre balaa semaine bi di jeex nga gis sénégalais bi commencé di ko sol, nga gis gambien bi commencé di ko sol, nga gis ivoirien bi commencé di ko sol, parce que soft power boobu ñu am la. léegi nag sur le plan étatique dafay jaar ci ñëw di investir ci jeunes yi, di investir ci sport, di investir ci culture. mooy waral organisation ak ONG yi ngeen di gis ni yëpp ñu naan la lu mel ni ONG ou George Soros yi, ay Open Society wala ay USAID ak yu mel noonu yi ngeen xam noonu yëpp dañuy ñëw ne daf lay financer nangam, dañ lay tabaxal nangam. Turquie commencé nañ ko léegi. Et d'une façon beaucoup plus rigoureuse et beaucoup plus efficace que yenn réew yu baree bari ñoom itamit. Qatar ci loolu la nekk. donc fexe na ba imposer wu na ci soft power façon boo xamante ne tey jii mën nga wax ne dans le monde musulman Qatar mooy pays bi gën a am assise ci soft power à travers le dollar et à travers leurs milliards. xam nga bi ñuy daaneel Kadhafi Qatar bokk nañ ci ñi financer guerre boobu noonu, mais nan la ñu def dañu dem xool ay intellectuels ci livre bi mu ngi tudd le complexe militaro-industriel vendre la guerre. Pierre Conessa moo ko bind. vendre la guerre, le complexe militaro-industriel. Qatar dañu dem jël ay intellectuels ñu mel ni ñoom Bernard-Henri Lévy, ñoom BHL ak ñu mel noonu ñu jox leen xaalis. BHL wax nañ ne $9 millions lañ ko joxoon xaw ma
pour ñu koy dem mu leen di demal ci plateau yi di leen porter presse di jaay seen idéologie boobu contre Kadhafi. Bon, la France à travers la francophonie et les alliances françaises yi am réew moo dem fekk fa alliance française région boo dem fekk fa centre culturel français yu mel noonu loolu yëpp ci soft power yi la bokk nga xam ne tey ji dañuy fexe fédérer ay centaines et des centaines de millions de personnes buy wax leur langue ñoom alors que yow sa langue mënoo koo wax comme ni nga ko bëggee. bëri na ay manière trop te nit leader yu normal yëpp bu ñu ñëwee pour jiite seen réew bokk na ci li ñuy njëkk a fatt mooy buntu soft power boobu bokk na ci li Poutine nekk di def. Thomas Sankara commencé woon na ko mais d'une façon beaucoup moins réfléchie et beaucoup moins intelligente que ni ko Poutine defee donc ci gàttal Qatar tey jii réew mu tuuti la réew mu néew la ci population mais réew mu am doole la réew muy peser très lourd sur le plan géopolitique et géostratégique et sur le plan financier et dans un avenir proche sur le plan touristique dana dem ba dana daaneel Dubaï gis ngeen ni Dubaï meloon ku wax Dubaï jàpp nañu mooy aljanna bu ndaw fi mu toll nii da ngay dem ba Qatar moom mooy nekk mooy jël kii bi mooy jël buzz boobu noonu ñoom loolu bokk na ci seen objectif. Mohammed bin Salman projet bi mu am xawma Davos du désert xawma lan ak lan yooyu yëpp ci stratégie boobu la. xëy na avec le temps inchallah on aura beaucoup plus de temps pour en parler. On a déjà fait combien de temps fan la waxtu bi toll ngir yàlla bu fekkee temps bi sori na mën nañu arrêter ba on a fait 48 minutes yaakaar naa mën nañu arrêter ba samedi prochain inchallah bu jaree ñu def deuxième partie dinaa ut invité soit docteur Thioune wala keneen ku disponible ci mbokk yi ñi ñëw waxtaanee ko ak tamit Sénégal lan la ci mën a jëlee au lieu ñu toog fii guddal suñ sikkim yi ba mu mel ni ay borosu peinture toog naan dafa xaraam nañ jéem a xool nu ñu def ba mu jëmale ñu kanam nañ jéem a xool nu ñu def ba tey jii waa Qatar gis ngeen ñoom ni ñu def dañoo invité ñoom docteur Zakir Naik invité ñoom Saïd Kamali xawma invité ñoom boroom xam-xam yi ñu am yëpp ci l'islam ñu ci bari ñu invité leen pour ñu ñëw prêcher foofu fexe nañ ba seen ouverture bi alxuraan lañ ko ubbee nangam docteur Zakir Naik fi mu toll nii mu ngi foofu di tuubal ay nit te leer na ma leer yàlla su fi ñoom Youssouf Qaradawi nekkoon façon boobu la ñuy def parce que Qatar dafa yàgg ci loolu jël ay intellectuel tey jii fu mu xam ne une tête bien pensante mu ngi fa dana dem jëli ko ñëw dugal ko ci ay université am wala mettre ko dans un cadre boo xamante ne ni dafay nekk à l'aise du soxla dara ci dundam liñ koy laaj rek mooy yow del bind di teg del production intellectuelle kese la ñu soxla ci yow te loolu la l'islam soxla borom xam-xam yi noonu lañ leen war a doyee Youssouf Qaradawi bi ko égyptiens yi sonalee fii ay frères musulmans nga ak jihadiste nga ak terroriste nga Qatar dañ koo jël jox ko lépp lu mu soxla ci dundam ne ko yow lenn rek lañ la laaj defal production intellectuelle te loolu waa Qatar dañ ko commencé bu yàgg à travers Al Jazeera bi ngeen di gis mu lëmbi àdduna Al Jazeera bi muy commencé seen siège bi ñetti salle la amoon ñetti pièces la amoon benn appartement de 3 pièces la woon ci la Al Jazeera commencé ba tey jii mu bokk ci télé yi gën a puissante ci àdduna bi te loolu yëpp ci soft power Qatar la bokk ginnaaw gi ñu commencé créer ay Jazeera sport Jazeera nangam Jazeera documentaire Jazeera lu nekk ñu créer ko ñun ñu ngi toog fii du moment que ñun ñu ngi toog fii suñ télé yi allahul mustaan yal na yàlla yokkuñu sutura sujet bu yaatoo yaatu la même accueillir Karim Wade voilà mais du Karim Wade kese docteur Thioune mais Qatar fi mu toll nii dem na ba nga xamante ne dafa nekk benn centre de négociation internationale. Donald Trump jamono bi mu fi nekkee bi américains yi di gën a féroce moom ak Mike Pompeo mais Qatar moo fexe ba réunir Donald Trump ak talibans yi nga xam ne daanuñ jaaroo taal les talibans et les américains toog Qatar waxtaan trouver accord et bu yàggul réunir na iraniens yi ak saoudiens yi ñu toog waxtaan. donc Qatar ci loolu la nekk di def fi mu toll nii nekk benn comme rôle bi Suisse amoon autant neutralité boobu noonu nga xam ne dafay nekk centre monde bi ci wàllu diplomatie wàllu politique wàllu géostratégie Qatar loolu la nekk di liggéey fi mu toll nii. yàlla nañu yàlla may ay borom xam-xam yu ko comprendre au lieu ñu toog fi naan ay dañuy faj poqotaan buy xasan ak dañuy faj ndodd luy métti ak dañuy faj weebuy waaj a damm yàlla nañu ci yàlla musal toog fii di wax ay gént ak ay nelaw
in uridu illa lislaha mastataatu deuxième partie il faut mu am parce que am na comme ni ko Mas'ud waxee am na yu bëree bëri yu ñu war a améliorer ak yu ñu war a discuter waat te damaa xaw a kii nii tuuti mais maa ngi leen di jéggalu bu baax docteur Thioune après mën nañ ci jokkoo demee ñu xool bu fekkee da ngay disponible ñu waxtaan ci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa yal nañu yàlla may ndam suba yal na yàlla dimbale Sénégal yal na yàlla yëkkati Sénégal yal na yàlla kaweel Sénégal drapeau Sénégal fu mu mënti nekk di fa jàkkuwaat di fa jonganteeg bépp beneen drapeau bu dul moom yal na drapeau Sénégal féetee kaw yal na yàlla yëkkati doomu Sénégal yal na yàlla yëkkati Sénégal ak doomu Sénégal yi fu ñu mënti nekk ci àdduna bi lépp lu Sénégal yi dugg ak Sénégal dugg ko yal na ko yàlla may ndam ci kaw ca kanam incha allah nim ñu mayee ndam ci wàllu diine ak ci wàllu xam-xam ba ñu xam doomi Sénégal yi fu nekk ci àdduna ci wàllu xam-xam yal nañ koo xamee noonu ci mbooleem discipline yi ak ci mbooleem domaine yi suba yal na yàlla may Sénégal ndam ci kaw Angleterre ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke bépp jaam bu am ngërmandeeg yàlla yal na yàlla siggil Sénégal yal na yàlla dugal mbégte ci suñu xol yi à travers ekkati suñu réew ci kaw réew yi nga xamante ne nii gëmuñu yàlla doxeewuñu doxinu yàlla ak yonentam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa lislaha mastataatu ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu